bu demee si téeréem bii di qabiltu waraditu minhu nee na fa damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxila jinaan allahi Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa nee na yàlla jël na dundam moom yàlla jël dund Sëriñ Tuubaa jaxase ko mu doon benn jamono may wax ak yow nii yàlla dafa jël dundam moom jël dund Sëriñ Tuubaa jaxase ko mu doon benn loolu am loolu am waaw yow rek laay jiglu waaw ndax yàlla dafa jël dundam jël dund Sëriñ Tuubaa jaxase ko mu doon benn loolu am na waaw wuy ma dafa am lu ma lay laaj waaw tontu la yow tontu ko ma bëgg maa laaj yow tamit nag question si kaw waa kay waa maanaam sama laaj ab question la ci yow boo xam day tontu man maanaam sëriñ bi li mu wax non dafa ma ci saaka léegi nag waaw dafa nag question si kaw question mënta nekk dama la laaj d'accord tontu bu ko defee nga laaj moom moo tontu la bismillah ndax yàlla dafa jël dund Sëriñ Tuubaa lu wér a wér waaw li mu wax lu wér a wér la chèque visa léegi layal ma ko si man gëm naa ko léegi layal ma ko si alquran waaw léegi sama adil la mooy suñu borom dafa ci alquran ni wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha inna al fadla bi yadillah yutihi man yasha est-ce que yaa ngi dégg te léegi yàlla moom su ko waxee taxawal saa bi voilà innal fadla bi yadillah yuti man yasha ay boobu si lan la doon wax lan moo féeri kaw ay bi si lan la doon wax ba ak si foofu xoolal maanaam li allah yaalam ba tey xoolal bu ñu gàttalee li allah yaalam allah yaqdir non ba tey xool foofu teel dafa naan bala nga dafa naan ay bi si kaw lan la lii si kaw laa bëgg nga liiram li si kaw waxal ay bi si kaw li si kaw xam nga wuy ma xool léegi wuy ma loolu ay aaya la yu bëri ci alxuraan léegi ba bàyyi ma indi defal nag ay boobu noonu yonent yi alayhimu salaatu wa defal nag ay boobu noonu yonent yi xarmal laaya bi mathalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha kamathali lximaari yaxmilu asfara ay bu tëj micro bi de taal micro bi taalal micro bi yow ñëw si ay bi wala nga ñëw si ay mathalu alladina xummilu tawraat yaa ngi tëb ay tëb foo xamante ne laaju ma la ko de taal micro bi sëñ bi danga maa wax ne ma naa ñëw ci lu jiitu aaya bi ok bismillah ñëwal ay wax ñëwal si ay bi insha allah la la yàlla noo wax ba ak si foofu waññeekul waay bismillah ñëwal si kii waay dem na boo naa ne na kafe de mbokk yi bu ñëwul ma bàyyi leen abadan naa ni ma abadan naan naa kafe ba noppi déw ma fenn de naan naa kafe ba noppi de ñëwal ci gàttal aaya bi ñu koy dënk foofu maanaam xam nga aaya bi day gudd huwa alladi ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum ila axiri ala kulli xaal aywa huwa alladi ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin wa aaxariina minhum lammaa yalxaquu bihim wa huwa al-aziizu al-xakiim zaalika fadlullah yu'tiihi man yashaa aywa yu'tiihi man yashaa aywa wallaahu ok léegi firil aaya bi léegi firil aaya bi xoolal foofu aywa foofu suñu borom dafa wax ne maanaam jëm yonte ma sallam huwa alladi ba'atha fil ummiyyiina maanaam yonte ma sallam mooy ki nga xam ne dañ koy yónni ci ñi nga xam ne mënuñoo jàng mënuñoo liir maanaam foofu suñu borom lay wax ne maanaam yàlla suñu borom huwa alladi dafa na waxatal ay bi huwa alladi huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne ba'atha yónni na fil ummiyyiina ci ñi nga xam ne mënuñoo jàng mënuñoo liir taxal si fil ummiyyiina taxal foofu nag yaa ngi doog a ñëw nag waaw fil ummiyyiina bii nii mufradu baat bi lan la nga ne mufradu baat bi lan la maanaam mufrad baat mooy al ummiyu saa déglu yow posal la daal yow tafsir bi nga def ku la ko tafsir lii tafsir bi nga def non oui ma yow danga maa defal naa qabla zaalika oui ma ok taxal qabla zaalika wax boo baax na zaalika defal naa dama li nga tafsir ay kan moo ko tafsir nii
ku tafsir ni léegi taxal ma wuy ma xam nga léegi yow da ngaa weddi léegi indi dara nga tekki ba nga ma laaj lool indi dara defal nag kenn yi ma fi ummiyina laa bëgg nga ma koy firi ok amul problème loolu dina ñëw loolu kay amul benn problème loolu nga wax ko day ñëw nga bëgg fii mooy dalil fii moom dalil kese la dama ne la de wàññeekul ngir yàlla wàññeekul ngir yàlla ndax mu mën a wax ak yow wàññeekul wala ngaa dem Seydina Google moom wax di yàlla al imam Google moom wax di yàlla moom muy mufti internet bi moom kay loo ko laaj wax na ko ñëwal déglu ma ñëw déglu ma dama ne la ok fii mooy dalil fii moom lu ñu fi wax day man lu ñu fi wax day leer dama ne la yow sa wàllu bopp ban tafsir ban mu fassir moo firee ni yaa ngi dégg maanaam ummi yéene bii nii mooy si ay nit yoo xamante ne jànguñu mën nañu réer ban tafsir moo ko firee noonu wuy ma avant nga may laaj loolu dama la bëgg xamal yow li ngay wax ni nekkul ba pare man balaa dara xew ba pare mu soog la andi nag ñu nekk dama bëgg leeral ba ñëpp xam ne yow dama bëgg xamal ne ba ñëpp xam ne la yow li nga wax nekkul ba pare ma soog laa waxal maanaam andil la borom xam yi nga xam ne moom ñoo wax si ay boobu dama ne la bala ngaa wax bala ngaa weddi man bala ngaa daj gi sama teg da nga may andil adil la man xanaa déggu man weddeegu ma bañ na ko dama weddeegu dafa ne la li nga wax ni kan moo ko firee ni wala rek loolu kese laa laaj ba léegi weddeegu ma de dama ci mboolem tafasir yëpp laa wax mboolem tafasir yëpp amu jamee comme tax na benn phrase dama sori léegi xoolal firil kii nga xool maanaam huwa allazi arsala yow laay xaar nga firil lan la si borom xam bi wax dama si tafsir Abdullah ibn Abbas dafa la bàyyi wax li ma wax ba pare après nga dem jëli ñu xool ñu xool maak yow aywa léegi yow wuy ma léegi nañ bàyyi waaw nañ bàyyi Abu Jamil dem léegi yow aywa léegi yow li nga wet teg ko bàyyi mi firi ay ba pare tafaddal aywa yàlla ne huwa allazi moom yàlla mooy ki nga xamante ne arsala moo yabal moo yónni lan la yónni fi ummiyiina si ay maanaam si ay baata subhanallah maa jum baata maa ngi jégal am pare baata mooy yàlla mooy ki yebal yaa ngi dégg fi ummiyiina si nga xamante ne mooy xeeti rasula bañ naka waxul rasul bañ naka rasul am ma jamoo la maanaam ay yonent pour lan maanaam bu leen di jàngal yatlu alayhim maanaam bu leen di jàngal maanaam li yàlla jëlee si kaw asamaan wàccee ko si ñoom muy lan yàlla moo naan xeet bi nañ def nangam yàlla may ma ñëw sëñ bi may ma ñëw ba pare su paree ñu dem ko may ma ñëw teel yàlla ne maa yónni ay yónent si xeet yi yónni bi ma leen yónni ngir ñu jàngal nit ñi lan li yàlla fara xam nga tey boo jëlee kitaab nga ne kitaab baatu kitaab boobu rek nga dégg ne nga ne mooy téere déedéet al kitaab boobu lu muy firi maanaam li nga xam ne yàlla moo ko faratal si ñoom rasulan nga ne mooy ay yonante rasulan nekk mufrad rusulu mooy jamu bi nga ne rasulan mooy waa teel ma ñëw defal nag fil ummiyiina loolu defal nag fil ummiyiina loolu la loolu jamoo la wala mufrad la fil ummiyiina loolu ñëpp xam na ne jamu muzakkari saalim loolu moom ma ñëw teel ma ñëw ba nga nga xam ne naxu sax jàngoo dama te la fil ummiyiina lan la loolu si moom lan la ñëpp xam na ne jamu muzakkari saalim loolu jamu muzakkari saalim ok léegi nag mbooloo yooyu noonu waaw ok mbooloo yooyu Ibader sànq lan nga ko firee bu ñëwagum foofu ngir yàlla bu ñëwagum sànq lan nga ko firee non attends maa la ñaan bu ñëwagum foofu damaa bëgg su paree nga ñu fekk mu xam ne moom lu wax dëgg dama ne may ma ñëw xeet yooyu noonu ndax benn yonent dafa yónni wala ay yonent dafa yónni xeet yooyu benn yonent dafa yónni wala ay yonent dafa yónni wuy ma li koy tontu mooy baatu rasulan déglu ma ñëw wallahi di nga xam ne alxuraan nekkul da ngay ñëw rek kalkal nii rek firi ko noonu déedéet alxuraan nekkul ñëw rek kalkal ñëw firi alxuraan maa la ko gën a xam wuy ma li ngay wax ni moo tax ok même ma ñëw léegi dama la bëgg a xam li nga wax nekkul ba pare ma soog la andi lii nekk dama ne la ndax xeet yooyu noonu dañ leen di yónni si benn yónni la leen yónni si ñoom wala ay yónni la yónni si ñoom lii rek laa la laaj lii kese laa la laaj laajuma leen loolu ndax benn yónni la yónni si ñoom wala ay yónni la yónni si ñoom bismillah c'est-à-dire pour te dire moom xataa bi mu njëkk a def nee na ummi yiin
nee na ay nit ñu xamul dara yaani ay nit ñu xamul dara defe naa loolu nga wax Iba Der. ummi yi da ngaa firi si langue arab mo loolu moo ko rey daf ko firi si langue arab looloo ko rey. Iba Der lancé micro bi. loolu kese ko rey daf ko firi si langue arab. wala ngay daw. ok dama bëgg nga digul ma wax ki ma jàkkaaroo. voilà également ba noppi kii laay. waaw mais fii ummi yi lan nga ko firee. moom déglu ma rek naan Iba Der. fii ummi yi lan nga ko firee léegi nii. dama bëgg. dama ne fii ummi yi lan nga ko firee léegi. diglu ma wax la. wala ma laa tontu ci loolu sa waaye ji daa ko tontu ba noppi jëmmi wuy ma sëñ bi walladi baasa googu rasulan lu mu doon ci baasa. saa waay defal nag même ñëw déglu ma li ma naan li ma naan rasulan lu mu doon ci baasa. xam nga la moo métti yéen maanaam da ngeen laaj nit ko mais bu leen laajee doo leen na ko doon dama ne la ndax yàlla buy yónni. yéen non yéen li ngeen di laaj moo jaadu. waaw non dama la parce que yéen maanaam da ngeen bëgg a laaj ci kaw question. sawaay defal nag sawaay li ma wax dafa leer sawaay defal nag li ma wax dafa leer ndax xeet yi bu leen yàlla yónni si ñoom ndax benn yónent la yónni si ñoom wala ay yónent lii rek laa la laaj sëñ bi xanaa lii kay yomb naa tontu lii laaj bu métti la bu jëmee li laaj bu métti la ndax xeet yi ndax ay yónent la ñu yónni si ñoom wala benn yónent la ñu yónni si ñoom lii kese laa laaj ndax xeet yi ñaal Moussa ndax dafa yónni Ibrahim ndax xeetu Ibrahim dafa yónni Isa ndax Isa ndax xeetam dafa yónni Ilias ndax xeetu Ilias dafa yónni Ayub ndax xeetu Ayub dafa yónni Salih Nuux ndax xeetu Nuux dafa yónni Hud ndax xeetu Hud dafa yónni Idris déedéet xeet bu nit yónnitu bu nekk ak xeet bu ñu ko yónni xam nga tey boo jëlee langue arabe bi rek benn langue arabe rek nga xool baatu arabe si langue arabe nga firee ko si langue arabe déedéet kon da ngay daanu. sànq dafa naa sànq bu may doog a commencé sax leeral naa ko tey boo demee suruj buruj même ñëw sot naa dinaa la wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula bépp yonent déedéet baal aay boobu nan na wax si aay bi nga njëkkoon wax ba pare nan wax si boobu non attends oui ma yonent bi rek lañu yónni ci illa kaffatan linnas même ñëw kon jeex na kon tontu nga sa bopp léegi li nga ma laaj ci tontu naa léegi yow tamit daa ma dama lay laaj léegi yow defal nag li nga ma laaj wax ji gën a gudd waaye wuy ma wax ji gën a gudd wax ji gën a gàtt léegi ñëw si léegi wax ji gën a gudd wax ji gën a parce que comme yow na nga déglu si loolu wax ji gën a gudd wax ji gën a gàtt léegi ñëw si dem léegi yow xam nga li dugg yéen dafa sori quoi Ibra daa wax ak ñi yow yaa ngi dégg te dafa loolu moom leer na naa ñi ok xam naa loolu ma ne yun ci sa mo loolu illa kaafatan linnaas basiiran wa naziiran loolu xam nañ ko léegi dama laa laaj léegi dama laa wax léegi comme maanaam loolu moom mën a xam nga nee naa la alquraanul karim kenn du ko benn question ma lay laaj mais ñëw dama naa ma leeral ma leeral ko ñu xam ko alquraanul karim nekkul ne gënoo ma koo xam loolu waral Sëriñ Tuubaa di aaye ko biir alquraan wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah defal nag ñi si suuf laay leeral tey la ma ñëw ma lay leeral ngir yàlla jëru ko man ak yow ñoo jàkkaarloo ñu ñaaree wax du ñeel ma ñëw waaye doole mi ñu ñaaree wax déedéet du ñu ci suuf waaw Abu Jamal doo ma jàppale ngir yàlla léegi mu tey ma ñëw léegi foofu noonu sëriñ bi xam nga moom ni mu tafsiree aaya bi sànq ñoom noonu lañ koy tafsiree pour layal seeni njëg mais tafsir naan ay léegi dafa naa léegi pour ma yee ko léegi mooy dem naan rasulam léegi dafa naa léegi pour ma yee la léegi pour ma yee la léegi non man de damaa nelaw ba ma yee nelaw man de nelaw non dafa man nelaw ba ma yee de waa teel ma ñëw dafa nelaw ba ma yee la ok wala yaay nelaw léegi pour ma xamal leen maanaam alxuraan nekk na ngay firi léegi dafa naa ñu dem ngir yàlla aay bi loolu may xalal non loolu maa ko gën a xam surtout waa moo tax mu ñu aaye lool loolu maa ko gën a xam waaw mais ma ñëw maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah loolu maa ko gën a xam aywa mais ma ñëw ngir yàlla mais ma ñëw dama ne la wàcc na islam bi moo wàcce boppam de waxoo ma nan ka wàcce xaw moo wàcce boppam noppil nga déglu nga maanaam li ngay wax boo bëggee def nii maanaam sànnante xeer dara du xew defal nànk nga déglu benn par benn maa ngi lay yéegalaat nga tëj sa micro di déglu boo xool yow soo waxee dañ lay déglu suñ lay tontu nga mën a déglu looloo yoon quoi mais islam bi dama ko bëgg andil islam bi dama ko bëgg andil ay aaya yoo xamante mu xam ne moom mu xam ne maanaam bu fekkee tey da nga koo jëlee maanaam aaya bi si langue arabe rek nga dégg si langue arabe rek maanaam kon bu soobee yàlla alxuraan ba mu daj doo ko firi déedéet envoyé naa la invitation mën ngaa yéeg
envoyé naa la invitation ñëwal. ngir yàlla dalal. non loolu laa la gën a xam wi ma alquran karim wi ma. wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah gënoo ma koo xam de moo tax xoolal moo tax wi ma yéen ñi. alquran léegi nag moo tax ma ne xam nga yéen taxawal xam nga yéen am na loolu yàgg wax maanaam suñu tubaab day ay firi alquran loolu maqsuud bi xam nga mooy lan. ta'wiilu alquran suñu borom dong ko. non keneen waaw ok après ma ñëw après ma ñëw si loolu après ma ñëw si loolu. kon boo bëggee wax ne ci arabe laa ko firi loolu. après ma ñëw si loolu. après ma ñëw si loolu. bismillah tafaddal. après ma ñëw si loolu après ma ñëw si loolu lii damay la. bismillah. maanaam ay dinaa la andi la ay yoo xam ne dama la koy tegale nga xool. foofu mais kii. naam dama la andi ay yoo xam ne léegi nag. ma ne ku juum man ku juum. moom li mu wax ku juum man. wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah. yàlla dafa ne war raasixuuna débat boobu bàyyi ko bàyyi débat boobu ñu continué ci li sa waay di bëgg a wax cheikh bi bàyyi débat boobu ñu continué ci fii après débat danaa toog da ngeen kaa sot loolu rek moo ci bés loolu rek moo ci bés non non yow débat boobu bàyyi ko rek yow ñu continué ci ma ak sa waay waxal après ñu ko léegi déglu ma léegi déglu ma bu fekkee dama la bu fekkee tey mu yóbbu seen surutu buruj tey mu yóbbu la neen ma wax la ne maanaam wa samaa'i zaati buruj wal yawmil maw'uud wa shaahidin wa mashhuud firil ma ko xool firil may ay ñaari ay wa shaahidin wa mashhuud yow mi wax firi ko boo ko firee bu fekkee man daan critiquer non yow mi wax firi ko xam nga lii moom waxa Sufiyanke nag lii moo tax mu métti su ma nee la firi ma déedéet loolu wax Sufiyanke de déet wax Sufiyanke amu ci de oui ma wax Sufiyanke amu ci dama ne yow Abu Jabe gis nga sànni li ma ko firi woon sànni suba léegi ma firi ko benn firi léegi nag wa shaahidi mooy firi aji seede wa mashhuud mooy firi maanaam kii seede loolu lay firi waaw loolu lay firi yow yaa wax lool de yow yaa wax lool dama la laaj ba xam loolu lay firi wala firiwul loolu dama la laaj ndax loolu lay firi wala firiwul loolu gis nga wa shaahidin wa mashhuudin ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi moo ñu aaya maanaam ci kaw noonu rek baat ci kaw noonu baat bi noonu non dama lay expliquer baal sëriñ ci kaw baat dama la dee ci kaw dafal nag baal sëriñ bi tudd ma fi benn wa shaahidin mooy wa shaahidin li ñëpp xam nañ ko mooy aji seede wa mashhuudin mooy ku ñuy seede aay bi loolu lay firi de taxal maa la bul wax aman sa xoolal dama lay wax lu leer oui ma dama lay wax lu leer dama ne man doomu Ismaïl maa firi aaya bi wa shahidin mooy firi maanaam kii seede wa mashhud ak ki ñuy seede ndax aaya bi loolu lay firi loolu laa lay laaj yow mi ko wax waaw ok comme yow da ngaa bëgg a vérité ay alxuraan dama ngir yàlla ndax firi bi noonu la wala du noonu nit tontu moom noonu la wala du noonu yow yaa ko dëggal wala déet ndax soo ko dëggal may laaj soo ko dëggal wala déet loolu laay laaj ndax dëggal nga ko wala déet sëñ bi déglu ma fii laa ndax man ni ma firee aay bi noonu la wala du noonu dama la laaj tontu ma wa shahidin mooy firi ak ñuy seede wuy ma ginnaaw bi ñu sëriñ bi aayee taawilu alxuraan suñu borom doon ko xam waaye wa shahid li muy tekki mooy digul maa la waa doon wuy ma digul maa la wasamaa'i bàyyi ma samay zaatu buri digul ma agsi non bàyyi ma samay zaatu buri laaj ma la loolu wa shahidin wa mashhud laa soxla waaw wa shahidin wa mashhud kese laa soxla wa shahidin mooy aji seede ji wa mashhudin mooy ki ñuy seede aywa ok ba léegi yow ba xam nga ne aay bi firiwul loolu léegi wuy ma léegi lan la aay bi di firi wa shahidin xam nga la firi yawmul jumaa wa mashhud yawmul arafa waaw lii lay léegi yow lan moo la wax loolu léegi yow ci ban tafsir nga ko andi tuulee ba ban tafsir nga dafa la Abdullah ibn Abbas waaw dafa la Abdullah ibn Abbas ibnu Kathir ak Qurtubi waaw ak yeneen borom xam yëpp moo leen firi dafa nag nu tudd sax Abu Jabe wala fii xoolee la xool fii andi leen aaya wa dinaa andi ay yeneen aaya yu wane ne maanaam alquran soo noppee nga dem ci soo noppee nga dem ci tafsiru Jalaalayni amul benn problème loolu kay du problème waaw maanaam bul andi si téere wi ma dégg ma ñëw faaw nga d'accord waaw waay dafa nag Abdullah ibn Abbas laa la diga moo xam ne ab saxaaba la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yow yàlla maa ngi lay ñaan Abdullah ibn Abbas mii yàlla nga de mu xam alquran mën koo tawil mën koo firi xanaa Yonent bi moo dëggal nañ ko dalu wér la loolu si saak amul waaw ok léegi nag bu Abdullah ibn Abbas moom bu ñëwee ay jëlaale ñooñu dañuy xaar léegi ok léegi xoolal ma déet bu wax dañuy xaar yow léegi yow kan moo wax dañuy xaar dafal daal parce que ab saxaaba moom du wax nga bëgg fi andi koo xamante ne nekkul saxaaba bokkul sa si taabee ni may ma ñëw non dafal nag ma ne ab saxaaba bu xasee waaw léegi wi ma doxal maa la yow fi nga bëgg a tënk du lool ndax yàlla may na ab jaam lu mayut ab yonante
yàlla may na ab jaamam lu muy ab yonante ma ne yàlla may na ab jaamam loo wax lu muy ab yonante taa ñëwuma foofu de dafa naa lan leer lii ba pare kon ay waay nan leer lii ba pare ay waay non taxal naa boobu nga saxaaba day xaar xam ngeen bi ngeen bëgg a tënku mooy d'accord naa ci gis yonante bi yonante bi sala sawaay mais da ngay bàyyi xel ne tamit suñu borom moom mooy may lu ko soxla dafal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne dafal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ab yonante moo ne ku tënku dama nekk